ñun tamit ñu ñëw ci Cambérène pour wéttali ko ci bis bi ndax gorom mu ngi bokk ak waa kër maam Limaamu Laay yi yàlla dogal mu wooñu nañu bëggoon nañ seen teewaay ndax dañuy bëgg gan te gan bi gën a neex mooy sa mbokk loolu moo gën a yokk tax ñu ñëw nañ ànd ak ay mbooloo mu bari ñoo toog ne le ñu ñëw pour ci bis mi ndax ci wàllu yàlla yi ak ñu baax ñi nga xam ne yàlla moo ko jox waa Sénégal maam Limaamu Laay da cee bokk ñu ñëw rek comme ni ñëpp di ñëwee wuy woote bi waaye teewlu fi ñaan ak sàkk ko fi ak def ko fi pour yàlla nangul ñu ñaan may ñu fekkee ko at yu bari waaye sant yàlla ci Sénégal ak xéwal yi ko yàlla defal ak mag yu baax yi mu am. waaw maam Limaamu Laay moom ñëpp xam nañ ni ab jàngaleem man damay seetaan seen télé bi te booy gis da nga yenn saa yi ñu dugg Tiwaawan comme ñun foofu lañ féetee foofu la ñuy mën a wax. mais bu ñuy jàng tijaan yi sax yow yëg-yëg bi nga ciy am du ci fekk sax bu ko tijaan yi doon jàng ndax ni muy àndee ak ni muy maasee ak ni muy neexee macha allah ñoom dañoo yaatal lool. te comme li ñuy wax rek ñoom ñëpp yëre bu weex la ñuy woote pour bañ a xam ñi am ak ñu ñàkk. benn baat bi tamit mooy laa ilaaha illallaah foo dem fekk ko fa ndax yeneen bi ne man ak ñi ma jiitu woon waxuñu fi baat bu ëpp laa ilaaha illallaah kon loolu ku la ci woo dafa laa bëggal tiyaaba rek yàlla na nu ko yàlla nangul fayal ñu ko ak sunu magu Sénégal yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamil qudsi wal aramayni wa rasulu rabbul alamin ay Mamadou Lamine ay njol Màkka yaa leen gën uhibbu nabi asimi ya muhammada ajalla warasatan wa aslan wa maxtida wa atyabuhum nafsan wa aid walahum yada atabalu rahmanu nasan wa mawlida faman zala min man hasafal aqu yabro fi laa nekk fi laa yor daar après mbir la moo xam ne mbirum pas-pas la mbiru pas-pas la boo xam ne dafa am ñoo xam ne dafa am koo xam ne moo ko woote am ñu ko si wuy bis boobu nga xam ne nag woote na pas-pasam boobule bis boobu moom moo dellu si nga xam ne ren mooy 145 wala 155 anniversaire bi mu ko woote 145 wala 145 anniversaire bi mu ko wooteeg léegi maanaam lu muy wane ne mbir mi yàgg na. mbir mi yàgg na lool ndax boobaak léegi wax dëgg yàlla li fi xew yëpp bari na waaye pas-pas la boo xam ne bu xóot la bu sori léeg-léeg bu naqaree dégg lay doon suñu bari day naqaree dégg ndax li nga xam ne moom lañ jàng ci ay aaya ak xadis ak li nga xam ne moom moo xew fii ci Cambérène parce que ki nga xam ne moo ko woote daf ne ba moom yonent la waaye ci biir moom yonent la am googu daf ne nekkul benn yonent bu bees maanaam nekkul yonent boo xam ne daa ñëw bees mais benn yonent ba woon fële ca Makka ak Madina même yonent ba même jëmm jooju moom moo feeñaat fii moo tax ñuy waxee ñi yore slogan moo weexoon fee ñuul fii mu am doom it mooy borom xabru bi Seyna Issa moom itam mu ñëwaat fi mu nekk ñaari tombe maanaam dafa am ñaar wala ñett sax dafa am ñett mooy daf ne moom mooy yonent bi weexoon fële ñuulaat fii même jëmm ji maanaam loolu ñaar la maanaam mission bi ak jëmm ji mu amaat beneen mooy Issa Laay bi nga xam ne moom lañ wax ne moom mooy Issa mi nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne si mujjug jamono day wàccaat ñu ne moom la waat même moom moo wàccaat waaye yàlla mooy imaamul muntazar almahdiyul muntazar moom mooy Seydina Limaamu Laay parce que dafa woote ñaar mahdi ak rasul ñaar yooyu bokkuñu waaw mais ñaar yëpp la woote ndoor mais Seydina Issa moom dafa woote ne moom mooy yonent yàlla Issa menn mi bi yonent bi waxoon ne moom mooy wàcc si mujj. Seydina Issa mooy doomu maam Limaamu Laay. moom doom la si maam Limaamu Laay si maam Limaamu Laay bi nga xam ne moom mooy mahdi ma pare moom mooy rasulullah tamit
moom mooy tamit ki weexoon dem ñuulaat tey noonu lañ ko waxee. tey jii boo amoon looy dénk ndaw ñi lay seetaan ci seen SM5 TV lan lay doon. ñi dem jàngi. ñi dem jàngi. parce que bëri na loo xam ne yàqu na ci jamono. ñàkk jàng moom moo ko waral. bëri na lu umpale. ñàkk jàng moom moo ko waral mais tamit bëri na loo xam ne waroon nañ ko mën a def wala waroon nañ ko mën a gëm wala waroon nañ ko mën a weddi mais ñàkk jàng moo tax mënuñ see am position bu baax. moo tax nit ku nekk dafa war a fagaru ci boppam ci xam-xam am ci loo xam ne dina ko doy pour argumenter lépp loo xam ne da koy gëm maanaam nit bu mu gëm lu mu mënta argumenter. nit du nekk al toppe yenent bi daf ne woon laa takunu imma taqulu ana ma an naas in ahsana naasu ahsant wa in asaawu asat yenent bi daf ne bu leen nekk al toppe fu nit ñi upp jëm rek ngeen jëmale fa bu nit ñi waxee lu baax ngeen wax ànd ak ñoom bu ñu waxee lu bon ngeen ànd ak ñoom wax lu bon mu ne walakin wattinu anfusakum na ngeen teet seen bopp garder seen bopp te nit ki li muy garder seen boppam moom mooy li Alxuraan waxoon fa'lam annahu laa ilaha illallah na nga xam ba pare boo xamee di nga mën a garder sa bopp di nga mën a garder sa gëm-gëm te gëm-gëm dafa xóot ci doomu aadama lim mën a defar bari lim mën a yàq bari te yàlla gëm-gëm boobu moom la soxla ci doomu aadama moo tax nit ki gëm-gëmam bu mu ko caaxaanee na ko xam ci ay argument yu wér bu ko xamut ci ay argument yu wér mu jéem a xool borom xam-xam boo xam ne wóolu na ne kii argument am ay doy na mu dem topp ji kooku loolu daal laa am lu may dénk comme sama morom ak ñi sàggan ni man ñi dem wuti ji xam-xam incha allah. kii nañu may ab aaya. yaa Oustaz. tur bi nan la. Mouhamed Ndaw yow sama frère dëkk. teg léegi maanaam lu muy wane ne mbir mi yàgg na loolu ndax boobaak léegi wax dëgg yàlla li fi xew yëpp bari na waaye pas-pas la boo xam ne bu xóot la bu sori léeg-léeg bu naqaree dégg lay doon suñu bari day naqaree dégg ndax li nga xam ne moom lañ jàng ci ay aaya ak xadis ak li nga xam ne moom moo xew fii ci Cambérène parce que ki nga xam ne moo ko woote daf ne ba moom yonent la waaye ci biir moom yonent la am googu daf ne nekkul benn yonent bu bees maanaam nekkul yonent boo xam ne daa ñëw bees mais benn yonent ba woon fële ca Makka ak Madina même yonent ba même jëmm jooju moom moo feeñaat fii moo tax ñiy waxee ñi yore slogan moo weexoon fee ñuul fii mu am doom it mooy borom xabru bi Seyna Issa moom itam mu ñëwaat fi mu nekk ñaari tombe maanaam dafa am ñaar wala ñett sax dafa am ñett mooy daf ne moom mooy yonent bi weexoon fële ñuulaat fii même jëmm ji maanaam loolu ñaar la maanaam mission bi ak jëmm ji mu amaat beneen mooy Issa Laay bi nga xam ne moom lañ wax ne moom mooy Issa mi nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne si mujjug jamono day wàccaat ñu ne moom la waat même moom moo wàccaat waaye yàlla mooy imaamul muntazar al mahdiyul muntazar moom mooy Seydina Limaamu Laay parce que dafa woote ñaar mahdi ak rasul ñaar yooyu bokkuñu waaw mais ñaar yëpp la woote ndor mais Seydina Issa moom dafa woote ne moom mooy yonent yàlla Issa menn mi bi yonent bi waxoon ne moom mooy wàcc si mu doom la si maam Limaamu Laay bi nga xam ne moom mooy mahdi ma pare moom mooy rasulullah tamit moom mooy tamit ki weexoon dem ñuulaat tey noonu lañ ko waxee. bu nit ñi waxee lu baax ngeen wax ànd ak ñoom bu ñu waxee lu bon ngeen ànd ak ñoom wax lu bon mu ne walakin wattinu anfusakum na ngeen teet seen bopp garder seen bopp te nit ki li muy garder seen boppam moom mooy li Alxuraan waxoon fa'lam annahu laa ilaha illallah na nga xam ba pare boo xamee di nga mën a garder sa bopp di nga mën a garder sa gëm-gëm te gëm-gëm
dafa xóot ci doomu aadama lim mën a defar bari lim mën a yàq bari te yàlla gëm-gëm boobu moom la soxla ci doomu aadama moo tax nit ki gëm-gëmam bu mu ko caaxaanee na ko xam. sëriñ bi ñu ngi lay fay di la delluwaat ziar bi di amaan mbégte bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm defal leen subhaanakallah wa bihamdika man la seen mbokk al axil karim al qaari Mouhamed Ali Ndaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا قومنا أجيبوا داعي الله أجيبوا داعي الله أجيبوا داعي الله وآمنوا به وآمنوا به أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين صدق الله